salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV ñëwati nañ fii ci Ndar fekk fii kan borom Ndar kooko di kan Ibrahima Keita borom butéel bi ñu yàgg ko ñëw jël si ko fekk ko fii bu baax a baax symbole baa ngi ni ku kii rek xam ne ñu ngi ci Ndar kon ku gëj a gis gëj a gis Tektal la leen indil Tektal yu tàng jër la leen indil fekk ko gàndoŋ maa ngi koy wër xewal dikk loraa nga dakk kon topp leen ñu Tektal TV télé tollu ko fii ku man na def Tektal TV kum neex nga abonné kum neex bul abonné njëriñ lan yor di ko yàq domaine bii France 24 yabuñu ci BBC yabuñu ci ñoo ko téye ba mu dëgër moomal ko suñu bopp kon Tektal TV page Facebook Tektal TV l'officiel topp leen ñu xewal dikk loraa nga dakk ñu dem gàndoog ñëw jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV di wax ne nuyoo nañ leen sànq mais di wax ne nuyoo ba sàppi nit ñi mën a moo gën ñàkk nuyoo ba sof nit ñi kon nuyooti nañ leen bu baax a baax ni leen ko waxee duggati nañ ci borom Ndar ki nga xam ne que ginnaaw yàlla nag ginnaaw yàlla lépp ci kàttanu yàlla lay doon kooko di kan ki miine Ndar ba mu dëgër mu teel boppam ay at kuy dugg si gàndoon ak moo yooyu rek moom ngay seet ak li wër Ndar kooko di kan Ibrahima Keita borom butéel bi moom du fi nekk sax ñu bind ay Serigne Ibrahima Keita ak yu mel noonu bu ko neexee sol chemise bu ko neexee sol jean bu ko neexee sol lacoste yu metti yooyu nekku ci ndax lan nee na xam-xam daal du lu metti loo xam ne ko bu baax a baax a baax Ibrahima Keita borom butéel bi nag yàgg naa leen ko indil ngeen xam ko ràññee ko ngeen namoon ko indeeti nañ ko ci Tektal TV bu baax a baax a baax a baax kon tey fii dina neex dina yëngu te ku bëgg résultat rek topp ñu bu baax a baax a baax ndax ñun résultat mooy suñ xarit kuy def résultat suñ nit nga kuy def résultat suñ xarit nga ku dul def résultat buñ la ko waxee buñ la ko waxul neexooñu te nag du teggin mais xaw nga noo soof sax kon Ibrahima Keita borom butéel bi nekk ci Ndar nga xam ne que daanaka du am intermédiaire moom nga jot direct fii ngay jubóog kan la lay joxal say bagage ak sa GP yépp moom daal lu yàgg du yàggee ci moom bu soobee yàlla Ibrahima Keita borom butéel bi yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te namm la ñi nekk ci diaspora bi yépp yokk télé bi instant bi di la déglu ci Tektal TV nga war a wax lu bees def lu bees wane lu bees yëngal fii ba mu xar ñaar. salaamaaleykum Cheikh maa ngi lay ziar di sant yàlla bu baax di tàmbale bisimilahi rahmaani rahim bu ñu paree ñu jeexale alhamdulilah rabbil alamin te lépp loo xamante ni jub na si yàlla la bu dëngee tamit si ñun la te lépp lu ñu fi wax yàlla na doon yàlla kese ñu bañ ci dugal leneen luy puukare Cheikh maa ngi lay ziar di ziar sa équipe technique bi yëpp te kontaan naa bu baax a baax si déplacement bi si ñëwati waat sax si Ndar laa wax parce que ñëw ngeen fi du benn du ñaar waaye ñëwati waat nga te maa ngi leen di ñaanal ngeen ñëwaat fi beneen ñëwaat bokkul ak ñëwaat bi ay namoon na la bu baax wallaay kon di ngeen di lu bees sax tey dina def tey moom dinaa indi lu bees tàq moom fii yëngatu xar ñaar jeex na kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci bedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ak borom Ndar kii di Ibrahima Keita borom butéel bi nga xam ne que du nuru sax sëriñ du soli dara du metti yooyu nekku ci Ibrahima Keita borom butéel bi defal 77 290 14 10 77 290 14 10 290 nag 2 ak 9 ak 0 pour ku déggul daaj 14 1 ak 4 10 ah 290 14 10 1 ak 0 nga am na WhatsApp nga dis ko soxla lu mu ci man mu def ko leen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp nga koy woo jotoo ko insistel nga audio ko mu yax a tontu dolli waatal ndax ñi muy waxal day bari te moom daal wax dëgg yàlla bu ko nit ki naree fonto sax mu delloo la sa xaalis nga dem boo ci naree njàng tamit mu ne la mënutuma laa ñaanal demal ma dem ndax ku néew problème la ndax bëggul problème jàmm ci lay dox Ibrahima Keita borom butéel bi ñun namoon la bu baax a baax nga ñëw ci Tektal TV ñu wax ne wax dëgg yàlla def ak yow émission day neex ndax ñun koo xam ne que da ngay def résultat suñ nit ngay doon dañ lay yéene ndam yéene la sutura ak àdduna ak àllaaxira yéene la lu ne ndax ndam gi pour wax leen pour te dire pour wax ne kan mooy Ibrahima Keita jaaro bi ma takk ku xool samay émission ay at moo ma ko jox ma takk depuis maanaam bu doonoon ku ma doyul rek heure bi sànni naa jaaro bi ci gàttal am na benn sëriñ bu ma joxoon benn jaaro ma takk jaaro bi affaire yi dëgër ma takk affaire yi dëgër moo ko ma ne ko mbir yi dafa gën a mu ne ma takkal rek xaaral ma nàndal ma di affaire yi gën a dëgër ma dindi sànni continué waat jaaro Ibrahima Keita te Ibrahima Keita avant mu may jox bi am na beneen jaaro bu ma joxoon may takk te boobu maa ngi sant xam man moom bul faale laa ay test ak yii nii man lu baax laa soxla bu ma gisee ne waaye pardon ñu ngi sant ñaar dañoo jox ñu lekk ba mu xaw a dee moo tax quoi da lay toppatoo tamit baax a baax léegi nag
jaaroom ma jël ko nii gisuma dellu naa ginnaaw te maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax ma ne kon man lépp lu ma leen di indil noonu laa koy consommer du ma xam ne kii am naxaatekat la ma xam ko di ànd ak moom du ma xam ne kii dara nekk fu ma xam ko di ànd ak moom damay ànd ak yaakaar ñun ñëpp yaakaar leen bu may bëgg ngeen di bëgg alhamdulilah bu ma bëggul sax ngeen di bëgg alhamdulilah ku ma làmb Serigne Seck kii daj ma kon nag résultat laa ko toppee loolu laa soxla ci moom bu baax a baax a baax a baax nit bu ne nag bu ngeen di liggéey léeg-léeg da ngay bëgg ay conditions ak lu mel noonu mais li ma soxla daal mooy ni muy liggéey nii neex na ma ndax kenn du ma yab ndax moom Ibrahima Keita borom butéel bi léegi sa raar gi dafa am tamit loo xam bu muy balaa muy sori ci waxtaan wi dafa am émission yu ñu defoon nga ne Serigne si ñu bari di nga leen fay ñu gis ñu bari fay ba mel ni moom nekkatuñ fi bëgg nañ forcer ba sonn pour yëkkati ko mu të fay googu moom nu mu demee loolu baatil la de xanaa wala. lépp nag si yàlla la. ci yàlla kese. man moom lépp loo xamante ni root naa ak suñu borom. mooy ñëw di ko sànni population bi. dafa am fu leer fu ma teg sama tànk. te man damay sànni ba pare toog ni teg. waaye man waxoon naa la fii. man la sëni yi ngay dégg ñëppay fay. parce que dañuy mbubboo loo xamante ni nekku si ñoom. te diine yàlla bii ku ko bëgg nëbboo. ku koy bëgg mbubboo. man alxuraan bi ku ko bëgg mbubboo man dinaa jëflanteeg yow. parce que xam naa ni yàlla lu mu def si man ak mission bu mu teg sama loxo bii man xam naa ko bu baax a baax. man waaye sëriñ yi moom. man pare naa si ñoom man. parce que xanaa si politiciens yi laa jëmee. après si politiciens yi nga jëm. waaw pour jàmm amaat Sénégal. waaw waaye pour sëriñ yi moom. pare naa si ñoom. sëriñ buy déranger moom day wàcc. man non pare naa man benn yoon laay jaar dootuma jaar. pare naa fi. kon sëñ bu wàcc D2 waaw ku ñëwoon ne la damaa wàcc deuxième division nag plainte la ne la yow yaa tax ma wàcc la. ma gisee man mii. ma gisee Serigne Fallou sa doom ji. man moo ma gënal ma gisanteeg ñu ñoom man. dégg nga sëñ Fallou Alaaji su la ko jaay kon sëñ Keita mi ngi lay indi day na war léegi politiciens yi moom lu ñu def jàmm nga soxla daal. non dëkk bi dafa manqué jàmm. waaw te. jàmm boobu. dafa war a am Sénégal. te mënuma génn Sénégal te lijjanti wu ma sama dëkk. xanaa nit balaa ngay lijjanti dëkku jàmm lijjantee sa Sénégal ba kii pare. am na koo xam ne moom dafa gaaw ci tëjaate wala. man ma gis man kudul kii. faalewu ma ko. man kii laa gëm. est-ce que comprendre nga li man kii laa gëm bokk kii la ñu gëm bokk. est-ce que comprendre nga li ma la wax. billaahi wallaahi taalaahi. ñii ŋànk affaire bi nii Sénégal tollu am jàmm. man maa la wax nii ay bis. ku si dëgër bopp wàcc liggéey. maa la wax lii. te teguma ko si kenn ku dul si sunu borom bi. man maa la wax. ku ci dëgër bopp wàcc liggéey. yow koy waxal ñi bëgg a yor wala ñu yor ba pare nga. man ñi ngànk affaire yi man xam naa leen. ñi ngànk nguur gi. man xam naa si kenn ku si nekk. te yàlla jox na ma baat yoo xamante ne fu mu ko wax damay ni fes dem sama yoon te si xef laay demee si xef laay ñibbisee. kon ñi ngànk nguur gi xam na. est-ce que comprendre nga xam nañu te kii dofuñu te Sénégal bi dossiers yi indi ay problème yëpp dañuy xëy suba këpp lépp ñëpp nekk si jàmm. te yàlla lu mu bëgg incha allah loolu mooy am fii Sénégal. te man xam naa li yàlla bëgg xam naa. léegi kan mooy doon président ëllëgu Sénégal. yàlla dong moo xam. kese. xamagoo ko sax yow. xam naa ko de. waaye yàlla du ma ko jiitu si ay mbiram. waaw du ma koy bàyyi ak moom. waaye man li mu ma jox. wallahi dinaa ko doxal ba nit ñi xam ne lii ñuy dox te yéen a ngi yore seen média. xippalee seen bëj ngeen xool politiciens xam nga Sénégalais. tant que amul musiba. du dellu gannaaw. ñoom bu dee kenn dee na si ñaar ba ñett. lii ñëpp dellu gannaaw. waaye Sénégal moom yàlla moo leen bindoon noonu dëgër bopp dañ ko def balaa ñuy dellu gannaaw rek il faut ñu gis musiba. kon daal ma la déggee ay mbirum Adji Sarr ak Sonko yu daal ko mu yóbbu teg ko ci suuf. dañuy xëy suba këpp lépp te balaa ñuy këpp lépp problème mooy njëkk am. te nguur gi ñëppay tiit. ñëppay tiit. wala comprendre li ma la wax. bàyyi xel li ma la wax. ëllëgu Juan Branco nag noo ko gisee Juan Branco. kan mooy Juan Branco. tubaab bi nekk France rek tey tiital nguur gi. waaw sama réew laay lijjante ba pare. mujjee si tubaab bi. te tubaab bi mu dee mujjee lii laay mujjee ak ñoom téere bi. barke Rasulullah mais Juan Branco moom day jàpp ci kii bi sax moom. non man ñooñu tubaab yi man ñooñu man du kaa. Sénégalais mooy sama kaa man. est-ce comprendre nga. yàlla dana xëy suba. kii nekk fii njiitum réew fii si àdduna bi. dana xëy suba wàccee gouvernement bi yëpp. parce que day dem ba xamante ni gouvernement bi moo ko dugal si yii yëpp day xëy wàccee ñëpp. ñi si am sens ñu teel a démissionné dem.
est-ce que comprendre nga ba baax di ma la. waaw ñi si amul sens dañuy génn àdduna. dañuy gën àdduna. waaw te génn àdduna bi man mii bu ñu dëgëree bopp rek dañuy génn àdduna. am na ñaan boo xamante ne boo ko defee. waaw boo tëddoon sa biir nekk ne 1 milliard balaa 17 bëgg naa ko am. ñaar mooy am. nga génn àdduna wala nga jot ko même bu nekkoon ba aras day wàcc si yow. day wàcc. est-ce que comprendre nga li ma la. waaw doon bëgg a wax testé ci man milliard bi mais bu ñu tuddee yeneen ni laa ne moom bàyyi la noonu rek quoi jigéen la quoi. non exemple laa la wax. exemple laa la wax. parce que réew bi dafa nekk réew boo xamante ni réew Serigne Touba la. réew El Hadj Malick la réew ñëpp la. Baye Niass ñëpp la. yaa ngi comprendre te ñooñu duñ nangu kenn ku yàqal seen liggéey te Macky Sall dafa amul sens xam nga la moo tax ma ne amul sens. te astafurlah sax man war sax turam. parce que dafa tombé si siècle. nguur bu tombaleeg siècle rek dootul neexati. parce que day fekk yàlla mu ngi defaraat àddunaam bi. est-ce que comprendre nga yii xew nii yëpp mën nañ jàpp moom la de waaye lu si ëpp yàlla moo ngi si de waaye loxo Macky Sall moo ngi si. est-ce que comprendre nga baax li ma la wax. waaye léegi nag pour yàlla defaraat réew mi. il faut mu jaxase lu bëri. du Sénégal rek am problème fu am problème si àdduna bi bëri na. ñëpp am problème te waaye problème boobu noonu. Sénégal bi jaamu paix si Sénégal lay njëkkee te li ma la wax nii binda yow nga denc. léegi yow lan nga gis 2024 élection dina am wala du am. yàlla moo xam. kese waaye man li ma xam ba xamal nag li ma xam ba xam ko daal ma ni la. dossiers yëpp lay këpp si suuf ñëpp nekk si jàmm. est-ce que comprendre nga li ma wax. yàlla du la xamal lu bëri ngay wax. da ngay wax tuuti bàyyi tuuti. boo saako nu rek yàlla dañu am fu lay dëkk. léegi ëllëg Ousmane Sonko kuy dugg kaso la wala ko fa dul dugg la. man daal xam naa ne man li ma xam ba xam ko ma ni nga Sénégal dana am jàmm bu dee kooku moo indi problème ak kum si mënti doon si ñoom ñaar ñooñ lépp si jàmm lay mujj. di demee la Sonko day dugg kaso wala du fa dugg. man dégg li mu la wax de man kenn du ma dugal de seex. man toog naa fi benn année wax ne dana am ku ko sonal. xam nga toog naa fi wax. ne yàgg na ma ne kii dana am koo xamante ne benn xale bu ko sonal. waaye tamit nag nañu xamante ne xale bii ku ñu programmé la ba pare de. ku ñu programmé la ba pare waaw. kon daal koy tey ci mbirum. ku ñu programmé la ba pare. xam nga ku ñu programmé ñaar moo am ku yàlla pare si yow ak ku yàlla di programmé. est-ce que comprendre nga. loolu bokkul. yàlla mën na xëy suba éliminer ñi indi problème yëpp si nguur gi mën na la éliminer waaye du ko def xam nga la ma tax du ko def. boobu bu boobaa xariñam dafay des. est-ce que comprendre nga da naan yàlla moom rey rek la mën nit ñi loolu la ñuy wax de. waaye da lay bàyyi sa pexe. saa yoo defee yaakaar yaa si nekk yàlla ñoo këpp ko yàlla xanaa xamoo xale bu góor la. yàlla tollagul fu mu naan bàyyi naag yàlla. tey mun nga ko ñaan ay milliards léegi du la ko may waaye bis boo ko déclaré guerre. mu la moom moo si taxaw mu la ñëwal. yàlla lool rek la bëgg. bu ne lii la am moom nga ni lii bëgg ko lii ngay am. yow moom lool rek moom rek si mën da lay kale comme xale. parce que man damay jékki-jékki ma naan ñi manifester xanaa ay jinne dañ cee rax daal parce que man damay gis ne musuma gis ku xam kuy manifester te dëkk bi ni mu mel ni. parce que yàlla moom mooy ñëw. gis nga yàlla suñu borom suñu bopp. léegi xam nooy def xam damaa dem ba naan nit ñi dañuy mel ni yam bokki weñ muy kii dafa am loo def ay weñ yu dee nga dundalaat ko loolu nu mu demee ay weñ. kooku dundalu ma kenn ku dul kii. kii moo ko dundalaat man dama sabablu rek waaye kii moo ko dundalaat. waaw mooy borom téere bi yàlla. weñ yi waaw moom moo ko dundalaat. xaar ñu dem xoole weñ yi te ñëw. bismillah. ñu gis nga kun rek. kun mooy dëkk. borom kun yàlla na ko dégg. jërëjëf. lii de xanaa dee la. yooyu ñu koy dee nañu. dee nañ de. wala deew. ok dee nañ de. Deew. ok. Deew nga ko baax waaw. Naa koy def ko baax
wala deewu. nee nañ de. jóg na. bismillah. lii. moo ngi jóg. lii. moo ngi jóg. bii laa wax. pax bi léegi mu jóg. déglu rek. ci kàttanu yàlla ak yoon bi. mu ngi jóg. waaw mu ngi yëngatu. mu ngi yëngatu. oh. wallaahi. jóg na. jóg na de kenn wax ko. mu ngi nii de. delloo boobu mi ngi dem. mu ngi dem yëpp yàlla may moo bon kàttan. loolu yàlla kenn la de. ku ñu yàlla am lu. ku ñu yàlla am da nga naan moom. ruuf da nga naan man aw ma ko yàlla mayu ma ko. am na ñu ko yàlla may de. téeméer ak ñee wax ko dama jàpp. waaw da nga naan lii bi mënuma. waaw ça va mi ngi jàpp ni sax xaar da nga koy wax waaye mënuma kenn mënul kenn du ko wax waaye da nga naan da nga naan man mi yàlla mayu ma waaye lii dund yàlla am na ñoo xamante ni lu dee mën nañ ko dégg waaye nag du man de kenn ku dul yàlla bii suñu borom moom moo def loolu. moo Cheikh ñoo nekk dund nañ ñoo jàpp moo Cheikh. waaw. waaw. non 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 laaj rek. ñoom ñaar ñoo nekkoon fii ah. lii ba benn yi jóg na lii jóg na. te ñëppay jóg bu sonn. ñaawoon na de ñoom ñëpp a doyoon. benn par benn. ñëppay jóg benn par benn. ñu jëlaat kaas bi fii lañ ñëw. fii lañ génne fii lañ génne. dugg fii. dugg si kaas bi. après ñu secret bi ñëw. waaye lépp. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV gis ngeen bu baax a baax Ibrahima Keita ak élément bi Ibrahima waaye lii moom lu mu déme nii lii yéeme nañ dem. waaw parce que nit ñi dañ daan wax. waaw. yàlla da nga naan. parce que gars yi gis nañ muy dox moom muy dox lii kii mi ak yu bëri la yu bokkul élément bi sax après naa leen tegalaat lépp ci Tektal TV ngeen gis ko bu baax a baax bu gën a yaatu waaw. yàlla da nga naan man munuma. waaye am na ñu mën ñi yàlla may lool. man du ma dem armeer. waaw. nit bu deewee du ma fa dem. te xam nga la mooy tax. parce que aal daf ma gaaw a dugg. ok. est-ce que comprendre nga. aal daf ma gaaw a dugg. lii ma ko defee si kaas bi noonu bu mu jugaat dundaat. ku ma ko def même bu doon nit la nga yow si kàttu na suñu borom yow nga jugaat. kon mën nga ko def nit sax mu laaj ko soxla mu tontu nga tëddaat. si lu ma neex mun naa ko si def si lu ma neex. mais am na ñoo xam bu déggee lii nag soog lay xam nii dañ jàpp ne kii est-ce que jël na garab yi wala garuñ tontu leen balaa ñuy bind ci commentaire yi waaw ñuy xalaat ba xam est-ce que départ daal comme lii. waaw man yàgg nañ ma wax départ naa man moom comme ça koo xam te mu ngi départ te mu ngi indi sax du lu leen yéeme. war ngeen mën a xool ne kii départ am bi ban départ la.
man départuma de. kon de ma la déggee kon waa parc an boo ñëwoon ñu ne la ñu reyal la benn gaynde ne la dundaat sax mën a nekk. yàlla moo koy rey. yàlla ok. du nit de. yàlla sunu borom mu jël ko. mu neex yàlla moom. bu neexee yàlla am ma lu ma roof. ma def ko. mais yow weñ yi nga dundalaat après bu suñ dundaat ñaata fan lay dina dire. yàlla moo xam waaye man li ma sabablu naa ko pare naa ci. pour nit ñi ñu xam ni yàlla maye na am na lu yàlla am na lu mu maye. te bi nga koy kii ci kanam ñoom Ousseynou ci kanam ñoom sëñ Cheikh waaw. si kanamu ñëpp loolu Cheikh loolu lu am la danga naan man mënuma man am na yoo xamante ne tey bu nga ko defee dama bëgg yàgg àdduna rek moo tax ma bëgg nopp ma bëgg ma téye sama loxo lu bëri. léegi ku tëj kaso nag mën nga ko génne ci lu gaaw. waaw si kàttanu yàlla ak yonente bi. dinaa la génne si lu gaaw. si problème cas bu mu mënti am nag. mën naa la su génne si kàttanu yàlla. yàlla na gaaw génn ak jàmm waay. waaw waaye nag. bokkul de. am na ñoo xamante ni li leen fa dugal. du seen ñàkk xam-xam. du benn de. xam naa de am na yoo xamante ni natt moo leen fa dugal. natt la te biir kaso. loo fay jëlee après. mun nga fa jëlee xam-xam. mun nga fa jëlee lu nekk waaye bokkul ak yow amoo xam-xam nekkul benn. xam naa de programme yàlla la. du ñu jàpp ni kii diw amul xam-xam wala diw deful lii de fekk yàlla moo ko programmé kii dafa war a jaar fii kenn mënu si dara. da ngay seet sax ku dugg foofu gën a yëkkatiku. gën a yëkkatiku. yàlla buy defar comme ku yàq. boo fa demee fekk fa ku la gën ak koo gën. waa kay moo tax mbir yi bu ñu jàpp ni sëriñ tëj nañ ko rek kii xanaa amul xam-xam déedéet du foofu de. jeex na Cheikh Bara Ndiaye yàlla na ko yàlla génne foofu bu baax a baax nuyu leen soxna Kati Sarr ak ngir ñaanal ko daal mu génn ak jàmm. waaw dana génn si jàmm incha allah. incha allah waaw. léegi ku nekk kaso tubaab yi nag bitim réew tamit yooyu génne ko yomb na la. yooyu noonu xam nga tey si tey. ñooñu moom mën nañu woote téléphone sax lu ci ëpp parfois. ñu si bëri man xam nga tey si tey ñooñu may am noonu. gis nga seex baatin lu mu mënul. baatin lu mu mën. waaw. baatin mën na lu nekk. si àdduna. pour wan leen ne xam nga moom ay at a ngi nii defuñu émission man lépp lu may def dafa am nu ma koy defee gis nga lii ngeen di seen nii muy rouge yëpp ay xeetu nit yu bëgg la bay envoyé xam nga lii yaa ngi gis nga àdduna kii ñi ñëpp ñuy bëgg leen maanaam bu ma doon kii nii gis ngeen lii laay toppe nit muy résultat maanaam ñi jëflante doonu mën a dof boo xam damay jël yëfu jàmbur di ko teg ci kaw maanaam day war ne daal kii gis ngeen bu ma doon kii nii lay demee de nit yi bëgg rek la de gis nga nit yi bëgg sëñ bi lii laa ak yu mel noonu man loolu laay jàppe nit wax dëgg yàlla parce que nit ki bu ngeen nekkee lenn mooy sàcc man. doguma la sax. waaw dinaa jox benn gàllaaj. waaw. dinaa jox benn gàllaaj du gàllaaj la. waaw benn fas la. benn fas waaw. yow boo ko takkee. waaw. homme de tenue waxuma la sax ñii sax du la teg bët ba homme de tenue di la teg bët. est-ce que comprendre nga li ma la wax. gis nga lii nii man maa la ko jox. waaw boo bëggoon 1 milliard. waaw. xam nga yow dépasse nga ay millions yow. xam nga yow dépasse nga ay millions yow. dépasse nga ay millions waaw. est-ce que comprendre. waaw waat naa ko si yàlla ci barke alxuraan bii laa la wax nii loo si tëf li. nga dóor ko sa biir poos yàlla indi ko. muy dugg ci poos bi rek. waaw. sa poos rek lay indi xaalis rek nag moo tax mu jóg. xaalis. même boo bëggee oto. alam na sa wax ay oto. oto ay ñoom bëggati. ay tur boo bëgg nga gis ko. tëf li ko yow nga wax nga dugg sa biir poos yow nga xool. milliards yu lew te barkeel ak oto yu bari dem Màkka jariñe di def ci liggéey Sëriñ Tuubaa kenn bañ a ci man ci di bu amee ko ma man sax garaawul mais naa doon jàmbaar ci liggéey Sëriñ Tuubaa doon jàmbaar ci lislaam tabaxi jàkka ak juma ak i daara ñëw yi doole yi ma mën a leen dara ñi am dara te am lu ñu suturawu nit ñi jàppale leen ku yor te yoruñ ñoo ñit ma mën a leen dara maye milliard daal bañ a doon dara ci ñun waaw mu ko defee ñoom Ba ma Sàmm Jóob tamit am lu toll li ma am petit am lu toll li ma am bàyyi kii ñopp xam man leen tamit la ma gënal au lieu tegtal jëm ca kaw ca kanam damay bañ au lieu que may am di jariñe damaa bëgg ñun ñëpp ñun ñu am jariñe waaw ñuy def lu baax yomb ñu lu bon jafeñ kon daal docteur ma tifli li baax na de waaw ceex na de allahu akbar kon jëlee numéro 77 290 14 10 lii nag ma am man poste droite bi laa ko dugal sax ëllëg bu mu neex mu dugg. te billaahi wallaahi taalaahi laa la wax ni la. du ma tiim kii di waat. waaw waaye loolu bu ko xéwal dana ñëw. ba nga koy jaamu nag. waaw waaye bu si bàyyi xel sabab la rek. sama sabab la nga jàpp xam ni lépp yàlla la. lépp yàlla gis nga yàlla. dafa naan sabablu.
loolu sabab bi moo nekk. kon boobu te mënoo fi bàyyi jaaro bi. déedéet jaaro ba takkal yow jaaro bi yaa ngi si doon. jaaro bi tamit sama 10 000 ngi ci biir de bu leen ko fàtte de ko mag jéem a agressé soxla di ngeen bàyyi xel tamit ku soxla jaaro yi am na yoo xam ne que 10 000 mën na ci nekk am na yoo xam ne euro mën na ci nekk am na ñoo xam ne dollar mën na ci nekk loolu nag yéen ñuy jaajëf kii la bu baax a baax. waaw parce que xaalis la nit ñi di wut. parce que aaya boobu ngay bind si kaw xaalis nga koy bindee. waaw boo paree nga def ko jaaro. yaa ngi comprendre boo paree yow sa bayre day ñëw. xaaral ma woon la ay photo gisoo toolam yaa nekk nii gis ko jur gaa ngi nii nangam te fàtte naa leen wax de tabaski bi baaluwul ak nit ñi sax xar la ma may ngand maamu xar boo xam ne que mbër bu mbëkk nga daanu maa ngi koy gërëm bu baax a baax di leen baalu àq nag ci ñaanal leen ngeen yàgg te wér te yàkkamti def émission moo tax baalu ma àq ñëpp may gërëm nañ waa diaspora bi yépp ci kii bi man tamit di wax ne ñetti sëriñ ma masa may xar ku ñuy wax sëñ Modou Ladiane Cheikh borom produit Ibrahima Keita borom butéel bi xam lan moo tax ay xar ak yooyu dama dul xaar ci nit te puis tamit damaa bëgg tamit ku may mayit xaalis ak lépp ngay def résultat parce que bëgg moom mu mel ne da ngay nax nit ñi di ma jox daal te yooyu nekkuma ci man damaa bëgg ngay def résultat boo may jox may kontaan nga may jox ka lay jox di ma jox te maa ngi nii am na ñoo xam dañuy jënd billet avion yi sax yëpp résultat ko waral rek kon daal yàgg fi loolu te wér xaaral ma attaqué nag yeneen yi parce que bu ñu toppee yii nii day kii lii nii sungu fu bayra la bayra njaay kuy jaay oto. kër oto. marchandise mu dëgër. du am ndox nag. du am ndox. da lay comp rek sànni ko. naka comp rek sànni ko. est-ce que comprendre nga baax li ma wax. waaw. da ngay comp rek sànni. bu nit ñi ñëwul jënd yi daañu ko ñëw jënd. kii comme par exemple même naar yi bu ñu bëggoon a jënd Manchester nii di xaw a waxaale bi xaw a yéex sax bu ñu ko suyee ci Manchester tem naar yi jënd ko. tem ñu jënd dañuy kii moom commerce moo tax mu jóg. lépp luy dem moo tax mu jóg. ah il est docteur lem bi mu jaay kon am na kii ak ma da ker rasul bàyyi ma téléphone yi mu jaay petit am na lu muy jaay de loo xam ne bitigu jabar bitigu raxma. waaw dinaa la si may. yéen ngeen xool ko wallahi la azim kii nga jox danañ la yow sunguf boobu ñëwaatam daal nga ji. ak sama xarit ba nekk aéroport El Hadj Seynou Sey bu jeex na kon bu baax a baax kon daal que lii mais du bayra nit moom bayra nit. non suy la rek. bii bayra njaay la moom bayra njaay non bu boo ko defee rek nit ñi dañuy ñëw. même sa place ak sa fu la neex suy ko fa nit ñi dañuy ñëw. bu bëgg bayra moom ci boppam laa wax. jaaro bi. waaw wala boobu ma la jox noonu. bii nga def sa poos nii. leen rek moo tax mu ñëw parce que nit ñi ñooy indi xaalis. waaw nit ñi bu la amee rek nga am alal. te nag mun nga toog fii nga ni Jean Paul Dias laa bëgg a gis nga tëfli ko si. tubaab bu la neex waxal gis nga yàlla mooy xëy kooku indi ko ombat ko si yow boo ko laajee lu mu tudd tur ba nga tëfli fii moom laa la. Jean Paul Dias moom kon nar a gis yi Macron gën nag wala. exemple laa la wax. Jean Paul Dias barke Rasulullah gis ngeen Ibrahima Keita borom butéel bi kon sungu fi leen ko defee rek am suñu duñ ko wax ay code la. waaye moo daal lu mu ko wécceekoo daal mooy. waaw. li mu ko wécceekoo mooy. waaw. yonte yàlla Ibrahima bu muy taxaw naan la. di aay bi nga xamante ni mu ngi naan nit ñi ñëpp nañ ma fekk si fii lépp luy meññ. nañ ma fekk si fii si kaaba bi. loolu laa ko wécceekoo. aay boobu ñu ko wécce ko garab moo tax foo ko suy du ànd ak ndox suy ko fa rek nit ñëpp yàllay tàgg nit ñëpp foofu. bu ànd ak ndox dinaa dem suy Tektal boutique ubbi yeneen boutique suy ko fa suy ko waay yow jeex na kon kër yi ni jaay foofu yëpp ay français yooyu ñu dem suy ko fa mu baax a baax a baax a baax kon ku bëgg Bayra Ndiaye Ibrahima Keita borom butéel bi dégg nga li mu wax bu baax a baax a baax a baax Ibrahima Keita borom butéel bi léegi nag ku bëgg kaaraange gu wóor ko dëkk bi léegi xeetu agressé yi dafa bari xeetu fitne yi bari xeetu yàqante bi bari ku bëgg kaaraange boo xam ke kenn du man ci yow dara ku jëm ci yow dara rek fatu ci. gàllaaj bu ñuul boobu ma lay wax gàllaaj boobu ma xawee wax ne dafa am si toile bu kii bu ñuul si percal bu ñuul laa koy lëmasee. waaw nga yow nga takk. waaw sëriñ du la liggéey ba gis la. sëriñ du la liggéey ba gis la. est-ce que comprendre nga. waaw dinaa la jox nga takk ko yow nga xool. daa romb nit nii ñun la yow foo jaar. foo jaar. est-ce que comprendre nga li ma la wax. loolu man dinaa la ko jox boo dee dem. yow bu ko yow nga essayé yow nga takkar yow nga xool yow nit ñi. am naa ku ma ko defaraloon. yàggul. nee na oto douanier yi dañuy ramasser oto yëpp nee na oto moom dafa ñëw romb douanier yi gisuñu oto waa ji moom woo ni ma dama bëgg sëñ bi dama bëgg jaay oto bi gars yi coow bi bëri la ni ma ne ko man ko waxoon naa la ni la lii boo ko takkee homme de tenue du la gis même ku dul homme de tenue sax du la gis te sëriñ mënu la xaatim ba gis la waaw jeex na kon ku jëm ci man dara rek mooy loolu kon daal Tektal day dem raw ji France 24 ko waaw loolu ma la jox noonu ña ñaan ka si te nga xam ni bu ko jaamu ma nga xamante ba fàtte yàlla parce que sabab la rek sabab la rek waaw ay mu la indi xéwal rek waaye parce que am na loo xamante ni boo ko téyee gëm ko rek
da ngay am looy fàtte muy si côté yàlla waaye da nga xam ne lii sabab lu bu la yàlla jox te war naak si yàlla bis boo ko tëflee loo soxla nga ñaan kasi xaalis boobu day ñëw sa sabab matériel boo bëgg nga tëfli ko rek matériel boo bëgg mu manqué la tëfli ko si nit ay toog ba si yàgg woo la wax la yow soxla am na laa ilaha illallah bu dee tëfli rek tëfli moom fa mu jóge du jeex fa mu dem du fees la mbirum yàlla amul facture mën naa la ko wax keroog kii ñëw fii nii mooy ki nga xam te ni mooy yore ceeb yi dugg fii Sénégal moom laa ko defaral 2 millions la ma fay 2 millions billaahi wallaahi taalaahi moom laa ko defaral non moom pour wan la man xam nga man ci biir liggéey bu ne léeg-léeg day am ay jafe-jafe te léeg-léeg yàlla bu lay dimbali dafa am fu muy jaarale lu bari moom dana ànd ay at ci dëgg yéen xam ngeen na dama kër numéro bi ku ni ma diw mën a 290 14 10 ñuy dem di dem ba mujj xeetu natt suñu borom ñëw ci moom ba nga xam ne que client boo koy woo sax moom du la bëgg a jël boo waxee mu naan maa ngi ci mbirum yàlla dem ba ñenn ñi mi naan waa kii est-ce que départul daal man dama dem ba koy téñal de am na ci benn paa bu nekk nii dafa mujjee mere parce que dafa mujj ba kenn mënatu ko jot man maay def lu dul yoon jékki-jékki ñëw ba agsi ci moom woo kenn téléphone mu jël ma ne ko ah diwle laaj la paas la ko mu ne la rappelé ma fekk 1 heure de temps après du la jëlaat am nit yu bari commencé nar maa yëpp ci loolu metti ci man ma toog ma ne ko ah fu ne ma toog fa jooytu ko man de diw li ma ko xamee woon boo ñëwee woo ko téléphone boo naree metti mu ne la mënuma laa ñaanal boo ko joxe xaalis nar ko yëpp mu delloo la sa xaalis bu muy dugg di am ndam yooyu di kii bi mu de bi loolu naree am léegi nag ma wax ba sonn ma jël recul bi ma jëlee recul nag ñu toog moom it mu doon ko oyof ba nga xam ne que man war naa ñëw ndar di defi leneen sama benn xarit takk soxna man dama am orma boo xam ne que ci doomu aadama du ma koy joteeg nit ci yenn yi nii daal xanaa lan laa joteeg nit kuy lor nit ñi moom bu ma jotee yow ku nu jubóole yaa ma tooñ wax naa lu leer ma ne ko maa ngi ñëw fii parce que mënumaa ñëw fii te duma la ko wax ak mel noonu ñëw fii def si ak émission ak moom mu ne ma sama kii de temps yi la jàll ñu ngi lay laaj rek njukkal suñu borom au lieu que mu naan njukkal nangam sama bàyyi jotee suñu borom la wax te nag mi ngi ci ñaata édition mënu ma ko wàññi parce que am na yoo balaa ma koy xam mi ngi ci bi ma ko xamee mi ngi ci après mi ngi ci kon loolu lu dëggu la ci moom léegi mu am oyofuk ne période bu ne dafa am lu suñu borom di jaar booba ci lii ak lii am na xeetu tappale bu amoon ci réew mi boo xam ne que da ci doon kii man ma ci jéemi pexe bi mu demee ba ci biir ma ne ko lii ma gis nag ñii daa mel ne ki ku preuve bu leen nit mën indi lit du jàll léegi ci mel noonu nag xam nga kër tamit léeg-léeg day am mbubit après mbubit moomu nag dem na leer gaa ngi fi ñu ngi continuer moo tax kon nii muy demee nii Ousseynou dama lay jox kàddu nga ñëw seedeel ñu tuuti ci kii di Ibrahima Keita borom butéel bi yan témoignage nga nu mën a defal ci moom daal kaay Ousseynou bismillah waaw Ousseynou mën nga cëpp nii wax waaw Ousseynou Niang bismillah yan témoignage ngeen mën a waxal ci jëmm ji waaw ne de xamuñu dara ci tappale ci moom dëgg la waaw sëñ Cheikh ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaar mbooleem Tektal TV gépp man li ma mën a seede ci kii bari na ndax dafa am loo xamante ni comme ni nga ko waxee sànq ci biir émission bi rek lu am solo la te lu ñëpp war a xam la aussi tamit ndax man ku ma xame ma ak sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou borom Makaarimal Axlaaq ndax mën naa ne sama jotee ak moom ci yow mii la jaare te keroog bi muy jaare ci yow yaa ngi ma fekk foofu ci biir kër gi bi nga ma fa fekkee war a yegsi ci biir sëñ bi am yoo war a jël si moom ci laa toog ne la Seex man de damaa am biir boo xamante ne daal dafa may sonal te yàlla dogal na biir bi daal ni mu may sonalee doy na waar lool bi ma la ko waxee nga ne ma naa fexe ba yegg ci sëñ bi bu ma noppee après dinaa ñëw ñu waxtaan ci yaakaar naa bi nga duggee ba génn ci naan Seex baa fàtte woo ma nga ne ma déedéet daat may yëkkati numéro sëñ bi daat ma koy jox keroog yaakaar naa laa njëkk a dégg turam nga ne ma nag bu la neexee tàppe ko ci YouTube bi ndax bëri na ay Ibrahima Keita yu nekk ci biir YouTube bi di wax comme moom waaye moom nag boo ko séenee chemise lay sol ku oyof la ku disponible la te bi ma ko xoolee rek loolu laa njëkk a gis ci moom mu dal ma nag yàlla dogal bi mooy egsee ci moom keroog bi may ñëw man ak sama waajur bu góor ñoo ànd ñoo ànd fii keroog bi ñu ñëwee yàlla dogal sama biir boobu noonu suñu borom jaare ko ci moom mu deñ te loolu dem na ba man ak moom sax am nañ kóllëre boo xamante ni dem na ba sax loolu la ma indi woon ci moom sax jàpp naa ni loolu moom fàtte na ko te loolu keroog ci yow mii la jaaree te loolu tey jii dafa jot nag ñu leeral lu ni mel ndax tey su fekkee da ngaa nekk ci kër gu mag di taalibe Sëñ Tuubaa am na yoo xamante ni yaakaar naa góndiwu la daal te nit ñu yaree ak sëriñ bi ni mu ñu yaree
saa su ne dañuy dox ci yar ak teggin ak njub ñun nekk ñu fi du seedal kenn loo xamante ni gisuñu ko wala dunduñu ko weesu nañ yooyu kon nag su fekkee lii man mii la dal ma ñëw ba jëmmi jamono gis ci résultat kooku dama koy jàpp waaye ci biir jàpp bi am na neneen nu ma ko téyee ndax maanaam tey su fekkee dama ñëwoon ci moom ngir faju damay am leneen lu may yëg ci moom muy yàlla ndax maanaam moom bi mu nekkee ndakaaru googu toog na fa jëmmi jamono yoo xamante ni dafa am nu mu fa nekkee woon da ngay ñëw rek gis ci moom yàlla. moo doon jox añ seex bi moo doon jox añ moo doon jox leer wax naa la ko. waaw moom leeral na ma lu bari ci lu mel noonu nga xam ne dama daan jekk ba ci yàgg jóge fa ma daan liggéeyee ñëw seet si ko affaire bi jaaxal ma lool may yëg ci moom yàlla communication boobu nag ak loolu suñu borom di def loolu yàlla doo nga koy def mooy boole ay doomi aadama. ni muy jaamoo ci tabaski bi wallaahi nga xam ne ko ku ne secret mën naa ko bañ a wax daal. waaw tabaski jotee ngeen xamante ko. waaw te parce que moom sax keroog. bi ma ñëwee ndax man bisam bi moo ma fi indi woon. bi ma ñëwee maa ngi ko koy wax ne ko sëñ bi de fi ne boo xoolee dañoo toll ci jamono boo xam ne dafa naqari. te nit ñi am na loo xam ne joxe woon nga ko yàgg na te su ma sañoon nga joxat ko jaam yàlla yi. ndax soxla nañ ko ndax borom kër yi fi mu ne jaaxle nañ. ndakaaru fi mu ne boo xoolee te kenn liggéeyatul. kenn dematul kenn dikkatul xel yi dalatul. jaadu na nag la nga daan mu joxe te yàlla rek tax nga jox ko askan bi jël ko jariñoo ko ngir borom kër yëpp mën a nekk ci jàmm li nga wax daal seex lu am solo la ci moom li am solo daal mooy def bul ne kenn mënut neen tamit ay at tamit ngir nekk kóllëre bi di wéy waaw kóllëre boobu am nga kóllëre waaw kóllëre boobu du dara lu dul li ma woon rek mooy li ma wax sama njëlbeenu wax dama ne koo xam da ngay nekk Sëñ Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fàllu kilifa yi ku nekk xam la kon am na loo xam ne feesul sa bët xam nga luy fees sa bët looy gis mooy fees sa bët te sëriñ bi ak ni mu ñu yaree day wax naan dee leen jox ñëpp war ma dee leen jox ñëpp yi teggin te na ngeen fexe ba yàlla na di bëri ci seen bopp ndax yàlla na yi buy am ci yéen rek saan nee na saan yu bëri ci biir la faw am bu jam kon loolu noonu boo ko gisee moom jëmmam ji da nga yëg ci moom yàlla kon baatin beeg yooyu noonu yëpp man dama koy jël teg ko ne le te xam ne leen maanaam kóllëre moom moo ñu boole ñu nekk ay mag ak ay rax ndax boo ko xoolee ak jëmmam ji daanaka demagul fenn bu dee ci saayir rek maa ko mag waaye nag du gone loolu nag waxin la dégg nga wax ji kon loolu noonu lu mat a jàpp la lu mat a xam la aussi tamit soxnaam doon ko baax boobu famille njigéen Thiès mu jël fa tànn fa jël fa indi fi muy nekk ñoo xam ne daal wax dëgg yàlla toppatoo geeg yooyu da ngay dem ba da ngay mujj sax ruus kon jeex na macha allah loolu moom kon xamoo seen ni ñuy def dañuy dem seetaan yi sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq tuuti lim ñu wax ci tegtal ñu ñëwaat parce que il faut ngeen dem seeti moom mii waaw dañ ko war a seet jeex na tàkk képp ku ne sëñ Abdou Karim ñu ne dafa baax maanaam politique bi li muy jaxasoo dëkk bi li muy jaxasoo loolu kenn waxul ci moom lu rafet ndax amul noonu lu ma koy waxee maanaam yàllaa ko def ci xolu nit ñi mu xam tamit lii téye loolu nga xam ne que nit la taalibe Sëriñ Fallu la taalibe Sëriñ Fallu la mais ñun suñu sëriñ ndax fi mu teg yoon bi bu ko xool dina naw yoon ñi ko man fu mu ko am na benn waxtaan mu fi dugal fu mu ko dugalee li ñëpp ci nit di bëgg ci Sëñ Abdou Karim ne ma kii ngir yàlla laa bëgg a gis léegi moo tax chaque màggal dama fas yéene mu gis ma mu ñàkk ma gis naa du doon ne bu ma fi am juróom minute bu ma ko gisul ma jël taalibe yi wane dem ndax dama ko def comme sama kër ndax suñ ki Ousseynou mi xam na ko ni ma mel ci Sëñ Abdou Karim ndax di ko ñaanal mu yàgg fi tëral xam nga koo xam nag bu Sénégal bu ñëpp melee ne moom Sénégal jag musul wax lu ne ëpp na musul def lu ne ëpp na ndax lépp dafa ànd ak taalibe ak yar ak teggin mu bu waajuram ñëwaatul Sëñ Fall du defar waat te bu jàpp ne moo Sëñ Fall sax kon daal li ngay ñaanal mu yàgg fi te wér ba sa mbébét nga am ci lu kawe njort fii daal man gëm naa ne ku xalaat ndindi xel mi dem ci yow ku xalaat Sëñ Fall xel mi dem ci yow ndax sa baax Sëñ Abdou Karim moom dafa baax nee na yàlla na yàlla fay amiin amiin jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf kàddu yi rafet na jub na Tektal TV tamit ah seen bopp mu yaatu mu ngi doxal wàllam bu baax. nee na Tektal mi ngi doxal wàllam bu baax ñi nga xam ne waa ñu dañoo wax ne mën nañoo faj jàmm
ñi nga xam dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi yaa ngi leen di laaj. yaa nga leen di laaj di la leeral. ñu di la leeral loo xam ne bu ko nit ñi defee. loo xam ne bu ko nit ñi defee ñu am wér. ñu am wér te yaa ngi leen ci soññ bu baax loolu nag yàlla moo la ci fay jërëjëf Cheikh waaw. saa su daf may woo ngir sa jëm. jërëjëf Ousseynou jërëjëf tamit sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq sas nga nu ci tegtal di ngeen li mu wax ba sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq mu doon wax ci tegtal nii de sas nanu de te yaa ngi war a dem seetaani ko siyaar yi ko. sama wëlëre la de waaw. non te Ousseynou jàmbaar na foo ko fekk fi mu ngi ci ginnaaw. wallaahi ndax may feeñu si lu bëri. waaw waxtaan naa see moom ba sonn. sama ñett gàmm yi avant muy ñëw lu may feeñu dafa bëri. man que naal balaa bu ñu tëbsee paase rek ma dinaa fa dem ziyaare jóg parce que malaakal mawti bi nga xamante ni moom la yàlla jox ruuxu yi. ruuxu bu génn rek si ndigal suñu boom la ko roccee. moom malaakal mawti boobu gis yonte yàlla Idris. mu gis lu muy jaamoo yàlla. mu ni yàlla maa ngi lay ñaan ma dem ziyaare ji yonte yàlla Idris. yàlla ni du ma tere benn jaam buy dem seeti ji ku baax. jox naa leen digal dem nga ziyaare ji yonte yàlla Idris. malaaka mawti soppeeku nekk doomu aadama dem ba si malaaka ba si yonte yàlla Idris ziyaare ko. waaye si biir ziyaare boobu noonu ñëwul pour ziyaare ko parce que malaaka mawti amul temps di ñëw di ziyaare di dem. leen rek mooy am jël sa ruuxu dem wala jël sa jëm ak sa ruuxu yóbbu. parce que temps boobu amu ko moom. kon man mi am naa droit dem seeti ji nit ku baax. ku mel ne Serigne Abdou Karim borom wax kay. dama xaw a dër na moo tax mun ma wax loolu ma. kon sëñ bi dafa xaw a dër nga comprendre que sëñ bi dina réewe sëñ bi suñ lépp billaay masha Allah ku lewet bëgg sëñ Fallou tamit. ñoom di ak ñoom sëñ Galas Jatra ak ñëpp ak waa kër ak ñoom kan sëñ Mbacke Ñang ak ñëpp daal ak kan Xaadim Ndaw sëñ Dame Sylla ak Lissa Sune Ndiaye kii dégg ma Lissa Sune sama xarit bu nekk Amérique la am na tamit Susan Ndiaye am na fa borom kër sama xarit la tam nekk Angleterre naa xam kan la est-ce que du sëñ Mbacke la sax naa xalaat tuuti parce que instant may def waaw sama xarit maa ngi koy nuyu tam nekk Angleterre waaw moom la sëñ Mbacke ñag waaw sëñ Mbacke suñu waa ji tamit banaana tamit mi ngi koy nuyu Ablaye banaana xëy na Ablaye Fall kon sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu wér di leen ñëwaat ak Tektal TV moom ñaan yi ñu ngi koy gis bu baax a baax yàlla na yàlla barke sëñ Ibrahima Keita borom butéel bi léegi ñu ñëwaat tamit ci góor yi sëy te duñ bëgg ci wàllum sëy damay accélérer temps bi tuuti te duñ bëgg maanaam bëgg nañ gën a yàgg daal ak am ci njaboot ak xeet googu tamit loolu leen mënal. waaw léegi xam nga li ñaar moo am. waaw góor boo xamante ni. par exemple nga ni du yàgg si lan. du yàgg si sëy. du diire quoi waaw du diire. ñaar moo koy def. dafa foowee ndawam. waaw. ba toll foo xamante ni war na am jabar. waaw pour lu mu mën a utiliser lu mu mën a consommer si biir sëy bi. du bëri day wàññeeku parce que fële la wàññeeku. est-ce que bokkul. léegi yow loolu pour nga remplir waat dëgg la de mën na la remplir waat ba nga fees de waaye nu mu meloon du mel parce que doole ndaw ak pexe pour ñaan du nekk benn. mais di nga ko defar waaye loolu moom dama koy defar bu mu lem sirop bu ñuy defar da lay remplir waatal ba nga. bu dee façon foo bi ne parce que foo yi tamit dafa am ñoo xam dañuy foo ci jigéen am ñoo xam dañuy utiliser saabu bi tamit xeetu ñoo ñi jiñ koy rab ak yëpp. waaw loolu tamit loolu yëpp rab moo koy def nag. yooyu moom dañ lay jox looy suuroo ak looy sangoo. est-ce que comprendre boo paree yooyu yëpp dañ la wan gannaaw. ok kon koo xam day dugg ci marché yi di risuwaate ak bus yi ak xeet yooyu nee na du loolu dugg neen daal boo ñëwee dina ci kii Evenberg yi ci dëkk bi tamit borom kër tëleen loolu leen mënoon Evenberg yi jigéen ñi jël âge bi commencé sori jëkkër tëleen garab baa ngi fii de fàtte woon naa indi de kooku 1 mois laa la may nga am jëkkër waaw si kàttanu yàlla waaw 1 mois yi doon comme mai lay doon wala décembre wala ñoom février wala weer yu gàtt yi wala yu 31 wala 30 wala 28 yi comme ça nga def ko la première bala la première bay ne yàlla dana la boole kenn te ku lay boole ku baax lay doon waaw jigéen ko kon jigéen ñi nga xam wallaay dama ko fàtte indi mu ngi fii sama biir néeg bu ko nit ki utiliser rek kon ñu xamaale si bitee lañ koy def rek jox nga sanga ko juróom-ñaari fan waaw jëkkër moom dana ñëw ni la asalaamaaleykum si kàttanu yàlla ak yonte bi jénga na kon
léegi jigéen bu nekk mag tamit doom tëgg ko. doom tëgg. même sax sama émission yi njëkk même boo demee ba doom të la. waaw amatoo doom. am na lu ñuy def ba nga am doom. waaw. yàlla lu mu mayoon mu ngi fii de lu mu mayoon yonente. waaw ba léegi moo ngi fii. ci temps yonente moo jeex rek. waaye maye yaa ngi fi des ba tey. mi ngi fi des ba est-ce que léegi ñi nga xam ne tamit dañuy am kii njaboot goo xam danoo të. toppi ay algérien wala ay France maanaam topp ñuy kii quoi. sunguf bii ngay jël. waaw bu la ko joxee da nga koy wis si tànkam rek nii. waaw comprendre. buy dem day ñëwaat te bu ñëwee day toog. day toog est-ce que sunguf bii lu muy def. waaw baax na yow dinaa la si jox. jeex na kon ba marché dina ci ko ba dina am. waaye nag du ànd ak kii nag. du ànd ak ndox bu àndee ndox rek yàqu. comme ne di jël ci lekk tamit. sunguf sañ nañ ko lekk. déedéet su kii bayra jaay wala policier arrêté la nii fu mu dëgg tànkam nga sotti ko fa. nga dem mooy ñëw si yow jox la. man nag am naa ay sama xarit gendarme bi doo bëgg a tudd tur yi ak yu mel noonu ak sama xarit boobu nekk central rek noonu ay code la daal lan bàyyi noonu nan bàyyi noonu Ibrahima Keita borom butim léegi nag ku nekk bitim réew bëgg kayit ak koo xam dafa bëgg a tukki mu tëkku. këyit bu bëggee këyit bii lay jël. bii lay jël naka sànni nii si këyit bi. sànni ko ci këyit bi dem déposer këyitam. bii moom njëriñ bi bari na di. concours. waaw. concours douane lépp concours douane lépp balaa ngay déposer këyit jël nga copp sànni nga dem dugal sa këyit. na laal këyit bi rek. na laal këyit bi bu dee examen même ba si examen bac. BFEM concours yëpp compal nga sànni. compal nga sànni. daaw ñi ma amoon ñëpp a réussir. si kàttanu yàlla waaye lépp yàlla la. gis nga bëgg yu bari yu mu doon bàyyi Tektal boutique sax ñi koy am continuer na kii. xam nga tey man maa ngi la koy wax ne la sac bi am ci man mooy am na ñu la xam am na ci kenn koo xam mi ngi États-Unis gërëm naa góor a taal New York gërëm naa ñu bari am na ci koo xam ne que ñoo xam ne que dañu am benn sëriñ boo xam ne que ay temps bayre bi dafa yëkkati ko carrément doo xam nag lu ko yëkkati ba am naa ci tuuma sax léeg-léeg nit laaj ma numéro man ma këru numéro bi du joxe yenn sëriñ yi dem ba nit Cheikh de bu la invité sax diw lay jël boole la ak moom mu mel ni man. nit ki day soxla Ibrahima Keita ma jël numéro kooku jox ko numéro sëriñ ba ca des du ma def loolu de man ko maandu laa ci liggéey moo tax sëriñ si man nekkuma ciy tappale de léegi man nag dama ragal tuuma am ñoo xam ne que dañuy ñëw agsi pour def si pour ñëw ne ma waa man daal léegi lii gëm gu metti ci sutura ma wan la li waral kii nii ay mbiram xaw maa metti ci suuf li waral kii nii nga mel ne da nga koy xeeb tam doy ma tegal la suma waxtaanu biir tuuti nga dem ba ci biir am na ñoo xam ne dina dëgër bopp nag dem bu ñu demee parce que boo ko soxlaa ma yombal ko après boo meree ëllëg ne man la boo ko soxlaa ma jafeel ko nga ne damaa siis ëllëg boo demee ba dugal sa bopp soog maa gërëm yooyu yëpp may daw loolu. léegi nag yow li ma ci garaaw mooy képp ku ma mas a wax loolu tam jëflanteeg yow mën naa ñëw sa kër gi def fi semaine te kon man lii ay at laa la wax de. ci man kon loolu mooy sama jaar wàcc na mooy bu ma gisee fu or nekk wax leen ko fu ma gisee fu jamaa nekk wax leen ko fu ma gisee fu ami bukki ma moytuloo leen ko man nii laay dundee man nag boo ma làmbee ci nit ñi daj ma boo ma laajee sëriñ si daj ma nii ma mel nii noonu laa mel amul benn mbindeef boo xam ci dëgg ngay nekk am lu baax looy am lu ma lay xaj xalaatuma ko moo tax yàlla na yàlla gën a barkeel xam-xam bi bu baax a baax kon daal kii daal yooyu yëpp ko ku bëgg a tukki yëpp bëgg tukki examen waaw na bind ba pare après jël comp nga dem déposer këyit commerce waaw ak loo bëgg commerce pour mu balaa si gaaw a dem compare nga saani ki léegi daal kon sunguf bi dama koy tudde xewal gi jeex na moo ngi noonu kon mooy ku koy soxlaati del wax xewal gi dafa barkeel waaw dafa barkeel voilà kon léegi ku mu comprendre rek ne sunguf bi tudd xewal gi moom laa soxla bu ko defee booy passeport ak tukkeeg yëpp nga ñamaale ko man bëgg naa Ousseynou li ñam ko nag jiite Allemagne Mamy d'enfant ñam ko jiite France jiite France Sayer Fall ñam ko jiite Espagne Fat Diop ñam ko jiite Amérique maanaam sama nit yi di continuer école international tamit moom mu dem jiite Real Madrid Babacar Diop parce que sama nit daal dañ bëri Amadou Diawara Air France tamit moom mu dem jiite ko façon yu mel noonu Youssouf Samb lii daal mooy mbir mi kon sunguf bii mooy xewal ki léegi tam Ibrahima Keita war naa leen kii de mooy jàkka ji ñu dem xool jàkka ji ak jumaa ji gis nga fii jàkka la fii lii moom de jumaa ji la waaw jàkka jaa nekk ak daara ñoo takk waaw ñoo taxaloon yi gis ngeen ko ci yoonu yàlla la nekk coulage rek moo des léegi waaw parce que fii day bëgg xat léegi waaw population bi ñëw nañu bu baax léegi gis ngeen ko incha allah gandong mii ne gandong ba mu dëgër bu baax a baax a baax a baax Ibrahima Keita borom butéel bi léegi xale bu yéex a wax tamit xale bu yéex a wax waaw kooku maa ngi koy def si neenu càggal
neenu càggal xam nga neenu càggal. picc bu naan càggal. waaw mun naa ko def boobu. tur dafa am fu ba muy wax dafa am xam nga dafa dër quoi dafa am fu mu doon xalaate mooy fi gars yi guerrier yi dem quoi. waaye man daa wax su dëgg yàlla. mooy kii Cheikh. man dépassé naa jël ay garab ak yooyu noonu. parce que yàlla lu mu def si man moo ëpp doole ay garab léegi. moo ëpp doole. même bu doon ndox sax laa jël def ko sax nga naan ko yow nga wax. waaw. parce que dama am ko benn presque sama mbokk la mi ngi Amérique mais am na 18 ans de mais ba léegi waxagul de day liyaar rek de. na la woo. yow nga yow ñu xool. waaw. inshallah est-ce que comprendre li mu wax. yow mu xool li mu wax si kàttanu yàlla yow. léegi mu wax jeex na naa la woon photo am léegi nii kon nuyu naa yaay ji bu baax a baax waa New York daf ko dab wala. non ba léegi waxagul nii def day liyaar rek magum jëm am na 18 ans. am na 18 ans. waaw baax na léegi day raar tamit lu bari. léegi waxtu bi daf looy tàggoo bu dul tàggatu dama ñëwaat parce que suñu waxtaan day neex. wallaay maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax. di ñaanal Tektal mu gën a dem ba fu mu nekkoon mu gën ko sore bu baax a baax. macha allah waaw gërëmal soxna si. amiin di gërëm soxna si. Kolle. ñaari soxna la am nag. ñaar la ok waaw. kenn kaa ngi Maroc. kenn kaa ngi Sénégal ñaar ñëpp ko. ñaar ñëpp Aminata lañ tudd. Aminata lañ tudd. waaw. kenn ki Sow kenn ki Mbay. Sow ak Mbay. kenn ki Pël kenn ki Tukulëër. kenn ki Pël ak Tukulëër. waaw. barke Rasulullah comme daal saa kon yéen ñaar ñëpp siyaar leen bu baax a baax ñaari sant yëpp a neex waaw parce que kii yow sa sant yi soxna yi baatin la de est-ce que xam ne ñaari ñoo téye réew mi maanaam soow mi mooy càmm ki mbay mi ñaari ñoo yor Afrique ñooy bu leen duñ soxlaati Poutine kon nag yàlla càmm gi bu doxee mbay mi dox waaye barke Rasulullah kon Aminata tamit doon ku tedd ki waaw waajuram kon yàlla barkeel baax gërëm ak njaboot gi baax a baax insha allah kontaan nañ koy gërëm gisoo ki gërëm sama yaay di gërëm waa dëkk bi yëpp waa Gandon ñëpp di leen gërëm di gërëm Serigne Ousseynou di gërëm Serigne Abdou Karim tamit ñu wax ne que ñoo ngi préparé di ñëw insha allah après Tabaski bi insha allah rabbi gërëm tamit Ibrahima Ngom Italie tamit di gërëm Abdoulaye Diakhaté Abdou Aziz Ndiaye Abdoulaye Diakhaté Pape kii ni duñ jàppee si gàmmu gi chaque année ñoo may wàcce ay giléem ak nag yu kenn xamul waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen Abdou Aziz Ndiaye sonn na ci sama diggante ak yow tamit bu baax di wax lu rafet rek bu baax a baax gërëm nañ ñëpp daal Fatou Diop Amérique Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne ay kon international gërëm nañ ko moom mi ngi ci Madrid nuyu ma ñoom Vinicius ak ñoom Militao ak yooyu ne leen may naa leen dédicace ñu gaaw wax ci Tektal nag bu baax a baax Sayer Fall Espagne gërëm nañ ko bu baax Mami d'enfant France Malick Jité Grèce Ibou Dieye Espagne ñi bëgg Tektal TV yëpp ngeen abonné bés frouge bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko kum neex nga abonné kum neex bul abonné njëriñ rek lañ yor gërëm nañ Ousseynou ñaa ak waa juróom bu baax a baax ak waa Géej waaye waa Kër Sëñ Abdou Karim borom Makarim Akhlaq numéro yoon bu mujj ci biir émission bi Ibrahima Keita borom butéel bi 77 290 14 10 77 290 14 10 am na WhatsApp équipe technique bi ñu àndal moom docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade yoonam nekkul ci ñaareel bu ko kenn tuumal Petit Sow Gaw Sow borom Thiès maire Khady Ndiaye moom dafa bëgg sëñ Fall tamit dëgg Petit bëgg Baye Niass tamit dëgg kon Petit tëkkul ñaareel tamit raxma Baye Massamba Diop inconnu waa France nuyu nañ ko bu baax a baax France bi yàgg ci ligne bu baax rasulullah waaw WhatsApp gërëm nañ ko di leen ko décorer gërëm soxna May Diop ci réalisation bi man takkaguma ñaareel tamit man tamit ak sëñ Fallou Mbacke Diop ak soxna Seyna Diop ak Sulux Ndiaye ak waa Kokki soxna Fat Jaxate nijaay Seexu Jaxate maam Jaxate Awa Dieng doomu Cheikh Omar ak ñëpp ak kan gërëm naa waa kër gi yëpp ak Tafa Jaxate ak Dame Diop xewal dikk loraange dakk jërëjëf